Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. 103.5. UCAB FM, la radio citoyenne. UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam. UCAB FM, la radio au service des populations. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. xibaar yi fii ci UCAB FM. Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fës ci xibaar yi bokk na ca tabaski gu ay waxtu yu néew moo des ñu egsi ca lu jëm ci wàllu woowee lekk ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di jëndkat ak jaaykatu xar yi ku ci ne ak taxawaay ba nga ca def Moustapha Ndiaye demoon na ca daralu njaareem nga ngir rek xool lu jëm ci wàllu ko njënd ñaar bi dañ ci gën ko yaatal moom Moustapha Ndiaye ma jàll na ci wàllu ko marché ba xool soble seeg pomme de terre bi naka la mel foofee kon ca marché njaareem ba la nga xam ne kon jot na ko caa indi danañ ko teelu ci biir jotaay ak xibaar yi tabaski gi tailleur yi naka la ñu amalee liggéey bi lu jëm ci wàllu ko taxawaay ba ñu ngi ko ca amal ñoom jaaykatu ñoom ñi di tailleur yi ne nag danañu sàmmonte bu baax ak lii di wor may dëkk bi tax nag lu bëri bëri loo xam ne kon jamono ji ñu ngi ciy bàyyi xel ci anam bi nga xam ne kon moom la ñuy amale ñaw yi ñu bëri nag ne jamono ji tëj nañu li nga xam ne kon moom di seenu ko jël ko loolee di ndimi yi ñu ngi ko cee amal ba tey danoonoo àddu jëmee ci kàddu yu bawoo ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou di sàkku rek war may dëkk bi ñu gën caa bàyyi xel ba sax xalaat na ne jamono ji ngir rek war ma ñu gën koo sàmm lay saafara sa bokk na ca rek ñu fexe ba lii di dëkk bu sell bi moom boppam ci wàllu ko doxalin loole ay kàddu yëkkati na ko ci jamono ju ko Baye Fall doon jox ab li mu xar toll ci junneeg téeméer rek ñaar fukk mbokki gan gi mooy li nar a këmmal jotaay bi ne suti dikkeen ci forom fàcc gi ndeem soob na sunu borom. xibaar yi fii ci UCAB FM. Pape Cheikh Mbaye. Pape Saer Mbaye moo faroo ci àddukaay gi machine bi Cheikh Beye naskano ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ñett yu tombal juróom ngeen koy dégloo ci bande FM bi internet bi ñetti w.sunfm.com wala ñetti w.a2itv.net mbokki tey la talaata di ñaar fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru tubaab di juin atum 2023 juróom-ñetti fan ci weeru wolof di weeru tabaski ci atum junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñetti simili moo bootu ci kawam UCAB ngeen koy déglu nag bu dee ci bande FM bi téeméeri ñett yu tombal juróom di 103.5 ci bande FM bi Touba ak lu ko war internet bi nag bu leen neexee ngeen def ñetti w.sudfm.com wala sax ngeen dem YouTube bind UCAB TV live da nga ñu fa fekk xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir xibaar yi dañu koy doore ak taxawaay bi Arafa tey ji ñu aji màkk jamono ji naka ña nga ca taxawaay ba loolee itam doon bés boo xam ne kon bés bu am solo la ndax ay ngëneel yu bëri yoo xam ne kon jot na caa nekk Arafa taxawaay bi nag doon kenn ku ci nekk bu dëkk ba nga nekk buñ ne suba la tabaski kon loolee mooy doon taxawaay bi ab ay ngëneel yu ci am Sëriñ Mbàkke Abdourahmane am na ay leeral yoo xam ne kon jot na ko defar ci ngëneel yi nga xam ne kon nekk na ci bésub taxawaay Arafa la nga xam ne kon leeral na ko ca Sëriñ Mbàkke Abdourahmane ñu teew lay kàddu mu Arafa bokk ci xéewal yàlla baaxe xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mbokki julli war ko fat bàyyi xel war a koo jox yitte ndax bis la boo xam ne bari na lool ay ngëneel mën nañ caa lim ne mooy bis bi nga xam ne ci la diine matoon al yawma akmaltu lakum diinakum ci bis boobu la wàccoon ci Arafa ci barab boobu tëdd boobu di ngëneel lu rëy rëy loo xam ne islaam doon na ko bàyyiloo xel xeet wi waaye nag bis la boo xam ne it yàlla bàyyi na ko xel ndax giñ na ci alxuraan ci ay barab wa shahid wa mashhud ji alxuraan di wax Abu Hurayra nee na mooy yawmu Arafa ba tey it wa shafi wal watri Ibnu Abbas nee na ash-shafu mooy yow bisu tabaski waaye watr mooy yawmu Arafa
loolu it ci ay ngëneel lu bokk di bis boo xam ne it bokk na ci bis yi gën ci at mi it salaam nee na nga xam ne defal ci yàlla lu baax moo ko gënal nga defal ko ci yeneen bis fukki fan yi njëkk ci tabaski la bokk te juróom yow ma arafa mooy ci juróom-ñeenteel ba nga xam ne bis yiw la bisi mbaax yoo xam ne defal ci yàlla lu baax moo gënal yàlla nga defal ko lu baax ci yeneen bis la boo xam ne it yàlla da cee goreel ci ay jaam lu baree bari ci sawara yàlla da ciy feeñu jaam yi nekk arafa di bëkki ñoom di wax malaaka yi sama jaam ñi nañu wax luñ bëgg bis bu rëy la bu ràññeeku bu am solo woor ko it baax lool ndax day kafaara bàkkaari ñaari at yu salaam nee na ku woor yow mu arafa dana la faral bàkkaar yi at mi ko jiitu ak at mi ci topp kon loolu nga neel gu rëy rëy la bu ci nekk boo xam ne xeet bi lañ ko jagleel bis la boo xam ne day merloo seetaane yoonu ci xadis bi yoo xam ne amul benn bis boo xam ne seetaane mere am lu ko naqari dana mel ne bisub yow mu arafa ndax gis gi muy gis jullit ñi def ndigalu yàlla bis la boo xam ne it dañ ci yaakaar yàlla nongul jaam ñi seenu ñaan itu alayhi salaam nee na xayru du'a yi du'a yawmi arafa waaw ñaan yëpp ñaan ga ñuy ñaan ci yow mu arafa moo ci gën kon bis la boo xam ne bu dikkee dañuy bëgg jaam ñi di ci ñaan yàlla jullit ya nekk màkk di aj nag buñ fa dajee daje ga day jëmmal rëy day jëmmal bis penc bokk na ci solo si bis bi am ñëpp de mbooloo mu bari jóge ci réew yu wuute ay waaso wuute lakk wuute ay daraja yi àdduna waaye kenn du fa xàmmee buur ak baadoolo kenn du fa xàmmee góor ak jigéen daanaka kenn du fa xàmmee ñëpp maase ànd di toroxlu ci bayal bu yaatu bokk nuñ mel lu ñu wuute ci àdduna foofu du fa feeñ di jëmmal yomal xiyaamit bis penc ci noonu lay mel loolu bokk na ci solo si yow mu arafa am di bis bu rëy bu ràññiku boo xam ne ku yàlla baaxee mu fekk la Makka loo man ci lu baax war nga ko yendoo def xam nañ taxaw arafa nag mooy ginnaaw tisbaar lañ fay tàmbali ba jant bi so faaw aslëf ci guddi gi fekk la fa ci aj it mooy ponk bi gën a mag ba yudu islaam nee na aj mooy arafa nga xam ne tey kum faatoon amoo aj waaw bis boobu la rawee taxaw gi nag mooy guddi gi bu jant bi sooy ba fajar daal koo xam ne aji nga Makka te guddi googu jaaroo ko arafa lu mu gàtt nga nekk fa yàgg ko aju ko loolu ci solom la bokk waaye bëccëg bi nag waajib la ci waajibaatul xaj nga nekk fa tisbaar ba jant bi soo ba nga fekk fa aslëf ci guddi gi nañ fay nekk it nag mooy jaamu yàlla zikkar tudd yàlla bàkk yàlla ak kañ ko di ñaan yi xeeti ñaan yépp kon yàlla sàmm ña fa nekk di aj bañ àggale seen aj ci jàmm waaye sàmm ñi ne ci yeneen barab bi àdduna yépp it ñu sant it fu waay nekk dina ko màkk it nga ànd ak ñoom ci sa xol bu yow mu arafa ñëwee nga woor bëccëg bi waaye di jàng alxuraan di tudd yàlla ndax fukki fan yooyu yonent bi alayhi salaam daa waxoon ne bu ñëwee na ngeen ci bàkk yàlla amoon na ci saxaaba yi ñoo xam dañ daan dem sax ci jay di kabar ca kaw nit ñi day ànd ak ñoom allahu akbar kabira yu mel noonu fukki fan yëpp dañoo bëgg ñu di ko ci wax ba weer tabaski teroo ba bisu tabaski bi yow mu arafa nag mooy juróom-ñeenteelu fan ci tabaski yu bari nit ñi dañ ko ci wax ndax mooy bis bu waa Màkka taxaw arafa wala waaye réew mu nekk wala barab bu ne sa juróom-ñeenti fan ci tabaski mooy yow mu arafa ña nekk Màkka bis ba ñuy taxaw mën naa wuute ak ñeneen am na ñu leen di jiitu am na ñu leen di mujj waaye li borom xam-xam yi saxal te mooy li dëgër li lëng ci waxee mooy réew mu nekk sa yow mu arafa mooy sa juróom-ñeenteelu fan tabaski waaye bëgg nañ sax ku woor nag juróom-ñeenti fan yëpp ba nga xam bisu julli rek lañ dul woor waaye bisi ko jut yëpp weeru tere bu booba dañu bëgg ko di ko woor rawatee na bisu juróom-ñeente boobu di mu arafa nga xam day far bàkkaari ñaari at kon loolu daa war a leer nit ñi ñii wax ne mooy dañoo war a ànd ak ñoom bàyyi wuñ xel ne am na jullit ñoo xam ne jamono yi ñuy taxaw arafa ñoom ñu ngi seen guddi boo waxee ne kon bu ñuy taxaw arafa yow moom nga war a woor kon ñoom dañuy woor guddi loolu rek day firndeel ne ndax arafa makaan la ak zamaan makaan bi nag benn la Makka la am foofu rek la nekk waaye zamaan bi nag bërëb bu ne dana ko am mooy réew mu ne sa juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski mooy sa yow mu arafa moom lañu bëgg nga màggal ko moom lañ bëgg nga wormaal ko loo ci man ci lu baax nga def ko loolu def ci lu baax yokk ko ci ndax jëfal ci yàlla lu baax moo ko gënal nga jëfal ko ci yeneen bis borom xam-xam dañuy wax ne fukki fan yi jiitu ci tabaski ay bëccëgam moo gën ci at mi ba ci fukki fan ramadaan yu mujj
ay guddeem la gën le Ramadan fukki fan yi mujj yi moo guddi yi ñoo gën waaye fukki bëccëg yi ñu ney moo gën ci at mi kon di ci profito lu waay man ci lu baax mu yokk ko rawatina woor rawatina defal yàlla lu baax xeeti jaamu yàlla yépp ak di tudd yàlla nag muy kabbar ak sabbal yàlla di kabbar di ko bàkk di tudd ay turum yu sell yi lu ci waay man na ko def te jaamoo ko yàlla bis bu ñu yaakaar yu bari la te it bokk na ci yi nga xam ne lu ci ñaan yàlla dana ko nangu kon nañ ci ñaan suñuy soxla àdduna ak alaxira ñaan yàlla defal ñu tawfiix sàmm jullit ñi àdduna yépp sàmmal ñu suñu réew sàmmal ñu suñu kilifay diine waaye sàmmal ñu suñu njaboot ba ñu des di ay jullit ba bu ëllëgee ñu mu am ngërëmul yàlla ñun ñëpp. loolu doon leeral Serigne Mbacké Abdourahmane doon na ko leeral ci bésu Arafat bi nga xam ne kon tey ji ca Makkatal Mukarram ñoo ngi ko fay taxawee noonu kon ñu sukkandikoo ci leeral yu jot na ko cee def kon ëllëg ak jàmm moo war a doon Arafat fii ci biir réewum Sénégal ñu war koo taxawee ak ngëneel yi nga xam ne jot na noo teewlu Serigne Mbacké Abdourahmane jot ko ca wax lu ci mel ne woor bëccëg beeg lépp lu aju na ci jaamu yàlla goo xam ne kon ñu ngi ko cay santaane ak digle mbokk yi ngeen ni ñu topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi di boo ci ndaam ñu wax ci wàccaayu tabaski gu ci kàttanu borom yi ginnaaw ëllëg alxames lañ ko war a amal dëkk bu sell bi nag ñi ngi ci wàllu wàccaay woowee nag tax Moustapha Ndiaye demoon na ca daralu njaareem ga ngir xool xar ya foofee naka la mel waaye itam lu jëm ci wàllu ko soble seeg pomme de terre bi pomme de terre boobee ak soble si nga xam ne kon si see sàmbeen yi daanaka nag ak saako yi bu waxtu yu jotee dootuñu am jàmm fekk denc ñu saako ci seen wet. loole nag fan la tollu njënd meeg njaay mi Moustapha Ndiaye cay leeral. xar yi fi mu nekk nii de moom gaa ngi dugg ak a génn dax ba ñoo xam ne dañuy. Moustapha Ndiaye kon mu ngoo ko mel ne Cheikh bi itam dafa yàkkamti lool xar ya egguñ ci xar yi soble seeg pomme de terre ba ca la nu nekk Moustapha Ndiaye reportage. fii ci pàkku soble bi ne ci Diourbel clients yeeg jaaykat yi di dugg ak a génn ku ci ne di xool ana nooy def ba am ci soble si. Njóoba Guèye di jaay kotub soble di ñu xamal ne ren jilee am nañu tiit soble manqué ci julli gi. soble moom am na fi manqué ñun ñuy jaay xam nañ ne am na manqué ndax ñu ñuy livré borom bitig yi ñuy jaay daanaka jeexal nañ ko te ñun tamit amatuñ noonu soble daanaka ñun ñuy sew lañ fi dese soble bu baax bi dëgg-dëgg daal amatu fi de li fi des bareetut te xam naa bu naree dem suba ginnaaw suba moom dina xaw a métti lool ci dëkkandoo yeeg ñi koy jënd moom métti na fi lool nag soble ma. waaw ren moom wax dëgg fa yàlla mbay mi moo nanguwul. gaa yi dañoo war a indi soble su bari te indiwuñu mbay mi nanguwul ñi ko bay tamit téye ko li ñu koy jaayee daa cher nga xam nga boo nee 15000 ci àll ba ñun buñ koy jëndee luñ koy jaayee mënuñu koo jëndi moo tax ñuy nanguwuñ koo jëndi 15000 di ko jaayee waa ndax ñun du ñuy jaayee 15000 la ñuy jaayee kon mënuñu koo jënd. bu sa jenn moom it di jaaykat di xamle ne manqué soble gi li ko waral mooy nguur gi soble si mu diggee woon ngir mu dugg si ci marché bi moo ñëwul. maanaam ministre bi moom li mu waxoon xañ na am na luñ ci gis waaye bariwul 10 000 tonnes yi mu waxoon ni dina wàcc ci julli gi ndax dafa waxoon ni constaté na li nga xamante ni population bi moom la ñu war a consommer ci julli gi 30 tonnes la te ñoom bi ñu waree gis nañ fi 50 tonnes te ñoom obligé nañ yeneen 10 000 tonnes dugg si 10 000 tonnes yooyu ñun soble Égypte bii lañ ci gis te soble Égypte bii li fi wàcc matul loolu daga mat na ay 50 tonnes sax bariwul te aussi soble bi dafa seer ci àll bi. waaw soble boo jëndee 15000 ci àll bi ak say fere lan nga koy jaayee beneen bi soble bi fi am soble bu weex bi la am nañu ko bëgg am nañu ko bëggut benn bi usine bi moo ko bay indien bi waaw te fi mu ne nii yaa xam nga fii ñu toog a wax yow fii rek ay stock moo fi daan nekk te gis nga ni mu mel nii boo demee pàkk bi même chose yeneen pàkk yi nga xam ne foo demoon da daan fees del boo fa demee tey doo fekk dara te daanaka say ba ñu waa dëkk bi jënd gu nu ñuy dem fu sori rek ñoo jënd. bu dee lu jëm ci wàllu prix bi Serigne Mbacké Ka mi jiite pàkkub soble bi nekk fii la ci Diourbel di xamle ne prix yi yamul benn place. waa soble bi ak pomme de terre bi de vraiment am na fi ci quantité bi ñu doon yaakaar xanaa fi mu nekk daal di xaar client yi prix yi nag tamit prix yi mën nañ na taxawul benn place. ndax am na soble 15000 13500 13000 bu weex bi mu soble bu weex bi bu dee pomme de terre mi ngi entre 12000 13000 waaw ñu ngi ñaari prix yooyu. waaw prix yi nag dafa mel ne bu dee soble moom mi ngi fam nekkoon quoi moom amagul benn changement xëy na nag fii ak ñaari julli gi ñëw waaye fi mu ne nii daal amagul benn changement. bu dee lu jëm ci wàllu dakkal gi nguurug Sénégal dakkaloon importé soble bi loolu ay jafe-jafe leen di jural ndax commerçant yu bëri ci la ñuy profité di yokk soble si. waaw loolu
état bi mu ngi koy def di protéger baykatu Sénégal ngir baykat yi bu ñu ñorlee soble muy arrêté importation bi ngir ñu mën a jaay seen soble waaye fan yi ci bi ñuy bëgg a julli dañ cee gis nag ay mbir yoo xam ne dafa xaw doy waar ndax gars yi dañ ko doon yokk goo xamante ni dafa jéggi dayoo ndax tey jii bu ñu demee ba soble bu ñuy bàyyi Sénégal 25 kilos di jar 15000 man mi koy jaay ak ku koy jënd ak képp ku mën di noonu xam nga ne loolu jéggi na dayoo seer na loolu taxoon na itam état bi génnoon ministre bi génnoon def ci benn déclaration pour ñu indi tuuti importation mu mën a variété mën a téye prix bi loolu nag xam naa ne baax na ci ndax bu fekkoon tey loolu amul woon tey jii saako soble 25 kilos bu ñuy bàyyi Sénégal dana jar 20000 te loolu moom day jéggi dayoo. barab bi di pàkkub soble bi ne ci Diourbel ñi fiy faral di nemmeeku soble su bari ak pomme de terre loolu yi waral saa suñu jubee tabaski askan wi fu ne la ñuy jugee ngir ñëw bëgg soble. Diourbel Mouhamadou Moustapha Ndiaye pour la rajo UCAB FM. Mouhamadou Moustapha Ndiaye ñu di ko jaajëfal ma ngoon ca soble saak pomme de terre ba moom Moustapha Ndiaye nekk kon ci lu waa Cissé ak caaxo yi bëgg lool yamu ca xar mi itam itteel na leen xar mi naka la daral gu njaareem nga mel ci wàllu ko njënd ak njaay mi ñenn ñu yëngu ci wàllu njënd ak njaayam xar Moustapha Ndiaye seeti na leen ñu àndandoo teewlu ko. xar yi fi mu nekk nii de moom gaa ngi dugg ak génn ndax ñoo xam ne dañuy waxaale di bay rek di essayer di xool nii boo xam prix bi fu mu toll waaw ñoo xam ne dañuy commencé di jënd ndànk-ndànk nag waaw fi mu ne ñu ngi ca jënd nag waaye xar yi moom xam na fi mu nekk dafa xaw a seer ndax lu tax dina seer nag mooy xont yi waaw xont yi ñu ko xonte moo tax il faut mu seer moom xar yu ndaw yi moom catégorie fi mu nekk nii ay 80 yooyu noonu lu ko jëlee 80 moom jëm kaw ay 100 yooyu presque ñoo fi xaw a des fi mu nekk nii waaye ay 75 ay 70 moom presque amu fi non ay xar ay 100 yooyu daal sew dem ay 150 ba ci 200 moo fi am fi mu nekk nii. am na nag mais dafa yombul waaw mais nag ñu yaakaar ne lay manqué ba kenn ku ne ki amuk jaaxle fii ci Njaaréem moom amu fi xanaa seer moom mooy li fi nekk rek waaye kenn ku ne nag boo xoolee sa poche ci ne nga wut lu méngoo la ci sa poche mën ngaa bañ a sonn ndax tabaski moom yi manqué nag mooy yooyu 70 80 yooyu ma manqué 100 jëm kaw daal am na fi ba 200 yooyu am na fi moom waaye nag ku yor fukki junni ñooy bëgg xarum 100 day jafe ci yow rek am na fi moom am na fi waaye nag kenn ku ne boo xoolee sa doole xam na nga tolloo nga ko def du métti ndax tabaski du farata. xont mi moo bëri rek moo tax gars yi mënuñ koo jaay loolu. ah daa cher kay parce que xont mi moo cher te gars yi dañoo yow xar yi dégg ci lu ne ah man de fi mu nekk nii moom njaareem gii laa dëkk moom ci région bi laa dëkk waa mais maa ngi jógee Sambe. waaw xar yi de instant yi moom wax dëgg yàlla moom ñu ngi ciy dégg ne moom instant yi moom seer na waaw loolu lañ ci mën a jàppagum daal xar yi moom fu mu nekk nii moom yombagul parce que xam naa ne xont yi daal ñoo xaw a seer waaw jafe-jafe boobu daal moom xam naa ne jaaykat yi moom am nañ ko yaakaaraguma ko de xam naa ne lii ñëw nag moom xamaguñ ko waaye li ñu mën a gis daal moom instant yi moom wax dëgg yàlla moom am na fi daal waaw amagum na. waa xar yi de moom fu mu toll nii moom am na daal waa gaa yi ngi si kawam nag ay xaru 125 000 yëpp a ngi fi daal. gën ngaa ndaw daal boo defee 100 moom. no affaire bee ko laaj rek xam nga dëkk bi fu mu toll xontu beeg ripaas beeg lépp a jafe daal moo tax xar yi àgg foofu waaw boo defee 80% daal moom da nga mën a am xar waaw xam nga dëkk bi daal métti moo ko laaj daal. waaye affaire gi seer rek te lu mën da ñàkk la quoi li tax mën da ñàkk mooy li ñuy génnee aliment bi moo seer xam nga presque 9 mois boo koy xont ay xar noo mën a def ñu seeraay bi du ci sàmm yi de. ci état la li tax ci état la mooy que bu fekkoon dafa am nu ñu modifié bu ay ripaas ak affaire yooyu xaw a am nu muy demee ci éleveurs yi su boobaa ñoom dañuy eefal xar yi waaye dafa am yoo xamante ne boo ko dugalee ci sam xar doo bëgg a gooñ mais seer ripaas gi seer lépp a seer daal bu ko defee xar yi day seer fekk si leen. loolu doon ñenn ci ñu yëngatu wàllu njënd ak njaayam xar nekk fa fekkoon ca njaareem xar moomee paaka ya koy lewetal ak jaas yi nga xam ne kon moom lañu leen di toppatoo loolu itam nag doon lu ñi ci yëngu ko jaay ñoom nag ne jamono ji tolluwaay dëkk bi am na jeexital ci seenu liggéey ñenn ñu yëngatu ci wàllu njënd ak njaayam paaka ak jaas ak xeet yooyu foofee ca njaareem lañ ci yëkkat ci ay kàddu ñu teelu leen. man paaka yi may jaay paaka yu baax la jaay ma paaka yoo xam ne da ngay waaru paaka yi marque brésilien la inox la sa weñ gi du ñuul mën nga denc 5 ans heure boo ñëwee boo pompé paaka bi day gën di leer paaka yu baax la am na paaka bu ndaw am na paaka mbar boo dee xool bii mooy paaka mbar kii ñëpp xam nañ ko yàgg na bii seerut moom 500 lañ koy jaayee bii paaka brésilien la
mooy borom ponk bu weex bi paaka brésilien la moom paaka bu baax la sa weñ gu dëgër la du damm nii rek lay mel du mës a ñuul bii it moom tamit paaka brésilien la boo dee xool sax militaire yi boo dee xool paaka yi leen di yore commando yi yëpp paaka yi leen di yore ndax day paaka bu baax paaka bu dëgër la nii rek lay mel waaw bii it paaka bu baax la moom tamit mooy borom ponk bu xonk bii paaka bu baax la. paaka yi ñuy jaay baax na trop wax dëgg fa yàlla paaka téeméer ak ñaar fukk rek moom lañ koy jaayee. waaw paaka yi qualité la ndax dëgg yàlla qualité lañ fi moom lañ fi yor moom paaka yëpp téeméer ak ñaar fukk rek lañ koy jaayee waaye prix yi nag bokkuñu ndax dañ ko bëgg a def njaay moo xam ne njaay mu gaaw rek ndax lii dafa nekk suñu liggéey ndax bu ñu ko jaayee benn 600 lépp lu si mën a am rek nga xam ne loolu lañ si am moo tax ñu ko ci daan ay paaka 1000 francs paaka ay 800 ñu def yëpp boole yëpp nekk paaka téeméer ak ñaar fukk rek. waaw paaka yi moom macha allah wax dëgg yàlla paaka yi moom boo seetloo paaka am na ñu commencé jar 200 francs am na ci paaka am na ñu jar 750 ñu ngi jar 500 ñu ngi jar 1000 am na ñu jar 3000 ba 5000 maanaam ça dépend ci kenn ku nekk maanaam sa qualité bi nga bëgg rek affaire noonu la demee quoi. boo xool lii si kanam jaas yi bii kii ku ne xam na ko boo dee xool waa àll bi pël yeeg yooyu jaasi bii leen di yore original jaasi la nii lay mel moom tamit du ñuul du def dara nii rek lay mel mën naa góor garab mën naa góor lu ne mooy bii. am na beneen bu mu dendal muy bii marque brésilien la moom tamit buuse yi sax moom la ñu yor boo demee si buuse yi ñuy jaay yàpp foo la fekk paaka bii leen jaasi bii leen yore original jaasi la moom du ma sa ñuul noonu lay mel moom boo ko jëndee sax demul jarul ngay dem naan da ngay dem di daas moom nii rek lay mel. am na sémiñ mooy ku ne xam na ko mën naa góor garab te mën naa góor yàpp wala yàpp nag wala lu mu mën di doon bii it moom ko ñi xam nañ ko jaasi mbar la jaasi mbar moom du ma wax kenn ñëpp xam nañ ko xale yi ndax sax boo leen lay jaasi mbar xam na luy jaasi mbar boo dee xool ñuy góor garab yi dañ koy yor kon lu mën a góor garab war naa mën a góor yàpp sa yàpp moom ku ne xam na ko. xaw ma nu mu demee noonu nag mais li ñu lay mën a wax mooy maanaam Tabaski bi nag yi moom ci commencement bi nii xool na foo xam ne moom ñu bëri ci nañ muy ñuy jaay xar yi ñuy jaay paaka yi parce que dëkk bi wax dëgg yàlla xaalis bi demul maanaam xaalis bi xaw naa manqué nit ñi bëgg nañ xar bëgg nañ paaka waaye fi nekk da ngay romb ñu sax la ma ne bëgg naa paaka mais amuguma xaalis xam nga dëkk bu dee ba toll foo xam ne paaka 1000 francs ba mu woo jënd day sonn ci moom kon dëkk bi am na nu mu demee quoi mais nag wax dëgg yàlla moom nañu jëm gën a góorgóorlu wàññi yenn yi loolu dong daa xam naa ne moom moo fi nekk mais nag wax dëgg yàlla sant yàlla baax a baax lépp nañ ko sant yàlla fi nekk boo seetloo suñu carton bi ni mu xawee ñaaw nii daanaka boo seetlu mën na ne mooy sécurité paaka yi parce que dañuy jël cat bi nga xam ne mooy gaañe dugal ko ci biir ba defee bopp bi mooy feeñ képp ku jël ñu mën koo génne mën koo jox paaka bi boo defee du doon benn problème. dama koy sóoraale nag parce que mer boo xasee mer doodoo xam sa bopp daal xam nga la maa ngi koy lal nii di koy jaay mais maa ngi sóoraale nit ñi ku ma seen it nit ku ñëw taxaw maa ñëw taxaw sama wet di la sóoraale daal parce que yaa ma gën a xam daal Sénégal léegi dafa changé daal. waaw loolu yëpp ñu ngi koy sóoraale bu baax ndax parce que li ma la wax rek ndax parce que boobu maanaam lii moom armée balance la ndax bu ñëwee ba xam ne fi ñu toll maam teg ko fi di ko jaay ñu bari dañuy comprendre xam nga maam lii du romb kenn di ko ñëw di ko jàll fi naan ay paaka téeméer ñaar loolu moom du xalaat moom. gars yi moom fi nekk nii danañ jënd yéen jënd ndànk nag mais wala ñuy jënd mooy incha allah xam naa bu ne suba la Tabaski mbaa ginnaaw suba la Tabaski ñoom ñëpp danañ ñëw pour jënd parce que xam nga comme ko xar mënoo koo jënd paaka mbaa ngay jënd jaasi waaw mais am naa si yaakaar incha allah rabbi bu ne suba la mbaa ginnaaw suba affaire yi dana dox daal incha allah rabbi. mbokk yéen a ngi ñu topp ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba 14h di ñaari waxtu juróom fukk ak ñeenti simili moo boote ci kawam ñu wéyandi. rajo UCAB FM 103.5. téeméer ak ñett yu tombal juróom wàccaayu tabaski gi ca la nu nekk bu ñu jógee njaareem ca soble sa xarma ak paaka ya dañuy delsi ci dëkk bu sell bii di Touba wax ci ndima yi xotti bi nga xam ne daanaka kenn ku ci nekk nag yaa ngi waaj loo mën a daloo ca bis ba tailleur yi nga xam ne kon ñoom ñooy amal ñaw yi ne ñi ci ëpp si ñoom baare nanu waaye itam leneen lu fesal nanu ko ca mooy fas yéene sàmmonte ak war may dëkk bi ni ko sëriñ bi bëggee képp kuy ñawlu si danañ waxtaan ak yow bu fekkee da ngaa bëgg a def leen loo xam ne kon àndut ak war may dëkk bi danañ la fexe waxtaan ak yow gindi la lu jëm ci wàllug eggale ñëw itam ña nga ca def seen kéemtalaay kàttan ñenn ca tailleur yi lañ ca dénk sunu ay naataango yu Minane Académie lañ ca jukkee seen ay kàddu ñu teelu leen. clients yi donte ne ñëw yi tardé na waaye ñun tailleur yi moom ñu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax clients yi moom ñu ngi ñëw moom peut-être xëy na am na loo xam ne mënu cee ñàkk sax waaye ñun moom bokkuñu si parce que respecté nañ clients yi
clients yi tamit aussi respecté nañ ñu xëy na peut-être dafa fekk day des fois ñaw yi day xaw a yéex a ñëw trop faaw mu sës ba tabaski gi te clients yi ñëpp bokkuñu yem am ñoo xam ne mën nañu xaar ba tabaski am ñoo xam ne mënuñu xaar ba tabaski waaw mais nag wax dëgg yàlla ñi siy góorgóorlu bu baax a baax. liggéey bi moom liggéey ñëpp la ndax daanaka moom da ngay jëflante góor ñi da ngay jëflante jigéen ñi rawatina aussi yow mi patron bi ndax daanaka dafa am ñoo xam si dañuy ñëw dañuy bëgg nga ñëwal leen ñu dem mais ci kaw si seeni wax rek ndax parce que am ñoo xam si bu ñëwee nga bëgg leen a ñawloo mën nañoo jël ñëw dem aussi en plus duñ la fay mais tamit da ngay am ni ngay doxalee ñoom mais ci kaw ñoom seen relation ndax am ñoo xam si maanaam bu ñëwee ni ñu lay waxee ak la ñuy wax si ñëw ba duñu bokk mais da ngay respecté sa li ngay nekk maanaam xam fi ngay jëflante say client xam ni ngay maslaa ak ñoom ndax affaire moom daanaka moom mën nañ ne daanaka dañuy maslaa rek. événement moom yaa ma gën a xam ñëpp dañuy bëgg ñawlu góor ak jigéen mag ak ndaw loolu moo waral ba téer yi dañuy jéem li ñu man rek góorgóorlu ba fexe dab li nga xam ne moom la client yi bëgg daal. day métti yenn saa yi moom mu xaw a kii rek yenn saa yi nga daje ku xam mbir yi comprendre ko mais yenn saa yi nga daje ku xaw a compliqué mais nag lépp rek ci liggéey bi la ñu koy jéemal liggéey ci rek ba génnee ci ñëpp daal. àdduna moom day avancé te saa su ne bu ñëwee rek ak nu bees ni muy ñëwee wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax nag ndax tabaski ren gi moom macha allah niñ ko yaakaare woon ak ni demee sax gis nañ ci lu kawe suñu yort ndax comme ni muy amee chaque jour rek ak ni ko yàlla di dogalee ndax boo gisee kenn ku ne yaa nga ca la nga nekk te ña la yàlla boole chaque jour yaa ngi jëflante ak moom ci lu baax kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax ñu yàlla booleel ñu ngi jëflante ak ñoom ci lu baax di ñaan yàlla nag kenn bañ a tardé ndax à tout moment rek moo tax ñuy fanaan di sonn di guddee xam nga ngir bëgg rek client yi bëgg xam nga kenn ku ne li nga xamante si ni moom la ñu wax ak moom rek bu ko defee ñu jëflante ak moom loolu jéem a ñëw yu rafet ku ñëw ñu jox la sa ñëw ci jàmm ak salaam bëgguñoo tardeel kenn ñëwam bu soobee yàlla képp ku fi indi sa ñëw dinañ la ko ñëwal li nga bëgg boo ko jël see di nga ko fekk mu pare bu soobee yàlla client yi ñi ngi ñëw ñi ngi ñawlu ñi ngi fay. client yi ñëw mooy client yi nga xam dañuy jël si seen ñawe ndax instant bi ne daanaka tabaski bi defe naa 3 jours moo ci des mais nag client yaa ngi jël si daal seen ñawe ndànk pour l'instant nii baare bi moom yàgg dafa nekk moom wax dëgg yàlla tusi lañ bañ a gis tusi daal la ñuy bañ a gis ñii ñëw daal moom seen ñawe lañuy jël si mais daal xam naa ne moom fi ne nii moom lépp jeex na daal. digg yàlla baare naa parce que man damay jël li ma mën a ñëw ma ñëw ko ci jàmm ak salaam dem ñibbi si sama njaboot man noonu laay liggéeyee waaw mais du ma jël ñëwu jàmbur di ko tardé wala muy ñëw may làq toog yooyu du ma ko def li ma mën a ñëw daal dinaa ko jël ñëw ko ci jàmm ak salaam jox ko seeni borom ci jàmm ak salaam waaw. programme moom bu jege see rek mooy jàmm jeex na. ñëw yeeg ñoom seen nag ñàkk nelaw beeg activités yi ak fi jamono bi toll nii instant bi mais nag ça va parce que ñëw yi daanaka li des bareetul daal ñu ngi koy antu daal. baariwuñu daal parce que am na ñoo xam ne si ne moom ñu leen daa ñëw bu ñu diggante mën ñu leen gàntu noonu la fa demee ak lu mu métti lu temps bi xam-xam xat-xat danañ sàcc ci temps bi ñëwal leen. clients yi sax ñoo ko njëkk a bañ dañu avant sëñ bi tere sax boo xoolee daanaka lu ci ëpp bu ñuy ñawal dañ naan la bu ma ñawal lu seere wala nag ma ñawal robe buy effacé la ñuy jël li instant bi nga xamante ni li xew mode bi xew dafa méngoo gu war mooy dëkk bi ñu ngi koy kii bu baax a baax daal parce que client bu ñëwit boo bëggee leneen dinañ la si jéem a génne soo ko bëggee tamit ñu defal loo ko fi mu toll nii nag baare nañ bu yàgg mais des fois sa client yoo xamante ni jamono leen di jàpp wala ñuy yéex a ñëw faaw tamit nga boole leen si waaye baare nañ bu yàgg moom. saa yi nga gis client boo xam ne peut-être si bëgg-bëggam lay doon waaw mais nag yow doo ko sañ a bañ ndax mënul ñàkk mais it yenn saa yi nga daje client boo xam ne boo négocier ak moom di nga sàmmante war ma dëkk bi daal ci bépp côté waaw loolu ñu ngi ci ñaar yëpp mais nag ñu ngi ci tuub bu baax a baax te fas yéene taxaw ci orma yi daal jàppale ci ñëpp jàppale ci rawatina ñun ñi nga xam ne ay Baay Faal lañu fas yéene jàppale ci gars yi daal bu baax a baax. nit mën na ñëw ne la ñawal ma fant ko mais boo ko fantut bu dikkee mën la lu tax fantoo ko su daggee fay gi dëgg la ndax moom li mu bëgg rek nga koy defal mais jàppal na yow sa xol yow na Sëñ Tuubaa nekk rek mais nit ki booy ànd ak moom mais bu fekkee ne maam mënoo ànd ak moom ci maam la mu bëgg maam topp ko ci rek mais bu ko si fekk si noonu da nga koy bañ a may 100% ndax parce que mën la fantal ma nga ne du ma ko fant bu dikkee bu wàññee fay pré ñëw bi bu ñëwee da ngay perte boo ne ko fantal ma nag mu fant ko nga fant ko soo ñëwee nag moom daanaka loolu moom xanaa si moom du si kii ndax daanaka moom moo ko bëgg du sa coobare bopp. sëñ bi moom ñun amuñu ko dul moom te mooy suñu lépp kàddu moom bu xasee jib jeex na moom dañ ko suñu ci ñun lañ njëkk a commencé ndax buñu ci ñëwee di fant fi mu toll nii tey comme kii ñëw di ñawlu ne fant laa bëgg ma ne ko dañ koy tere
waaw dañ koy tere de lu leer nag danaa la ko wax dañ koy tere boo ko mënee def nii wala gis nga comme nii kii dama ko proposé ne ko xoolal benn modèle boo xam ne si nii amul fente wala genre mi noonu moo xam robe évasé la si pour évasé et cetera ñaw mën na yiw nga sol ko mu rafet lool semble autant que bu bañee sexe sa yaram di feeñ xam nga te jigéen moom xam nga daanaka li nga xamante si ni yaramam pour awraam génn dafa yomb voilà comme sart yi ñu joxee ne jigéen moom yii bu feeñee partie yi bu feeñee rek jigéen moom bu fekkee da ngaa sol loo xam ne sa yaram mi ngi ci biti bu la góor waree respecté de la respecté foo ko rombee ma am ci aw yoon vraiment kon nag loolu moom vraiment ndigal li moom fii la jiitoo moom ku ñëw di ñëw loo xam ne si ni jaarewul nañ la fexe ba nga xam convaincre la nga ñëw loo xam ne si ni sa yaram du feeñ bu dee fente la bu dee sa yaram du feeñ nañ la defee ko nii boo ko defee dina rafet du secte genre mel noonu voilà ci noonu daal la ñuy doxee wax dëgg yàlla moom yàlla dogal na man ñëwu góor kese laay ñëwu jigéen sax dinaa ko am mais boo ma ko ñëwloo ñëw bu sexe dama lay wax demal nga seet keneen ku la ko ñëwal bu fekkee ne ñëw boo xam ne sexul ma wut koo xam ne nii ñëwu jigéen lay ñëw ma ñëwloo ko mais man ñëwu góor laa ëpp lu may ñëw waaw ñëw si war may dëkk bi maa ngi koy sàmmante bu baax parce que man murid laa lépp lu suñ mun taxaa wax ci loolu lay dox boo ñëwee daal ne lii la bëgg daal dañ la defal wax dëgg yàlla mais l'essentiel que ni dooñu wax fii lay yem comme ça nga ne tey fant fii laa bëgg ñu jàlle ko loolu bu duñu ko def wax dëgg yàlla ba nga ci am problème l'essentiel boo nañu fii laa bëgg fant yem fii lay yem li may wax sama bopp rek laa leen di wax parce que loolu amul benn sens daf lay xañ lu bëri donte ni tardeel mënul ñàkk sax mais na nga ci was lu àq ba boo ko defee tey bu ko ëllëgee bu ko defaat ndax clients yi dana donte ne am nañ ci part parce que dañuy yéex a ñëw waaye ñun tailleur yi kenn ku si nekk xam nga loo man ak loo mënul loolu daal laay wax sama mbokki tailleur yi ñu gën si bàyyi xel parce que tas yaakaar dafa metti nit ki am ci yow yaakaar andi la ay ñaw nga tas yaakaaram jour tel mu war a sol du sol ba après nga di ko dawloo loolu tamit rafetul. retard nag mënul ñàkk waaye nag il faut compréhension di am mën ngaa wax nit ki tey dara ndax boo sañoon tey ñun fii li ñu fi bàyyi mooy liggéeyal nit ki libéré ko mu fay ñu suñu xaalis mu dem ndax loolu mooy suñu arrangement arrangé wuñu tey ñu war a ñëwal nit tey mu war a ñëw fay suñu xaalis ñawaluñ ko suñu xaalis dugg na ci biir ba pare tamit xam nga suñu diggante ak ñoom xaw naa ñagas na ndax nga loolu tamit loolu ñooy franchement parler bu sañoon képp ku ñuy jëflanteel ku ne lu ñu la wax dañ koy def mais nag wax moom mu egg yàlla rek moo ko jagoo. loolu doon na ñenn ci tailleur yi nekk ci dëkk bu sell bii di Touba doon rek wax ci lu soxal li nga xam ne kon moom moo di wàllug tabaski geek ñaw yi ak lépp lu aju na ci lu nu mel ndima yooyee am na kuréel goo xam ne kon ma nga cee bàyyi xel daara ji ak ñi nga xam ne kon seen loxo jotu seen ginnaaw ca njaareem association bii di A3DV ñoom lu toll si ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom ci ay mbubb ki yëre yoo xam ne kon moom la ñu waajal ñi nekk ci daara yi ak ñenn ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo seen loxo jotu seen ginnaaw ca njaareem ñoom lañ leen jébbal Chérif Ousmane Ba moo jiite kuréel ga leeral yu amal na ko ca ñu teewlu ko. tàyyiwuñu bàyyiwuñu jublu ci nit ñi ak ñi nga xam ne daara soxal na leen ak a ñoo bëri ñu bëgg a def ci daara ak a ñoo bëri mais xamuñu fan la ñuy jaar ba def ak a ñoo bëri ci ay individu ci ay personnes morales ci ay association ci ay mbootaay ñooñu nag ba nga xamante ne fexe nañu ba jublu ci ñoom tàllal leen loxo alhamdulilah rabbil alamina ñu dimbale ñu wuy si ba loolu moo tax ren la ñu amoon daaw 14 daara bu nekk am 10 tenues 14 daara yooyu ñu maintenir leen daara bu nekk ren am na 20 tenues macha allah kon nag am na jéego bu ndaw bu ñu def te comme génn nañ ko nii bi ñu ko daan def fii ci kër gi duñu mat fukki nit est-ce que daan nañu mat fukki nit déedéet waaye tey macha allah la quwwata illa billah xam naa ñi fi teew képp ku fi jógee mbir mi di nga ko nettali kooka dina ko nettali kooka dina ko nettali kon nag dina gën a siiw am nañu yaakaar ci ne déwén bu ñu fi dajee incha allah mënumaa wax lii ñëw déwén de waaye yaakaar na dina ëpp 300 tenues parce que en tout et pour tout dajale nañu 325 tenues globalement muy li jëm ci ndongo yi ak li jëm ci personnes vulnérables 325 tenues yi moo jëm ci personnes vulnérables mooy aji néew gi doole yi ñoom ak seen i njaboot waaw waaye ñoom moom dañu koy indi fii rek pour wan leen ngeen gis ko xam ne ñooñu itam ñu ngi ci waaye bu ñu paree lañ leen koy jox parce que ñooñu kenn du siiwal seen joxe daara yi nag daara yëpp a yem mbuus boo ci tànn rek ñaar fukki yëree ngi ci du ñàkk nag ñaar ba ci ñetti mbuus am xëy na 22 wala 21 tenues
loolu doon kàddu yi leeral yi nga xam ne kon Chérif Ousmane Ba mi njiite daara jooje doon na ko ca leeral ci loolee di ndimbalu ñu ngi ko jàppale borom daara yi ak ñenn ci ñi nga xam ne kon seen loxo jotul seen ginnaaw. ñu wax ci wàccaay tabaski gi ba tey Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou xalif général des Baye Fall jébbal na ko démb junni ak téeméer ak ñaar fukki xar ni mu ko baaxoo tabaski gu jot Serigne Fallou Fall moo doon wax ci turu mbooloo ma kàddu yi yëkkati na ko ca kanamu Serigne Mountakha ñu teewlu ko. Serigne Fallou mooy jottali kàddu Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy boppu yoon wi nee na moo yebal si rakam ju tedd ji di jëwriñam ñu koy wax Serigne Cheikh Fall moom sëñ Modou Moussa Fall waaye ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng nee na mooy jëwriñam de yor aw làmmañam di kàddoom boole kook rakkam yi tedd yii Serigne Cheikh Astou Ndiaye ngi nii toog Serigne Mor Talla Fall ngi nii toog ak ñi nga xam ne ñëwuñu ci seen addi yi ñëw ay rakkam ñëw ak nun murit yi nga xam ni ñoo fas yéene ànd ak moom ci liggéey bi mu la bëgg li la liggéeyal nee na liggéey bii mu fi indi tey nag Mbàkke mooy addi ji nga xam ni moom la Cheikh Ibra Fall daan jox sa maam muy liggéeyu tabaski yi mu jëm si fii ci yow nga xam ne mooy liggéey bu mag bi nee na junni xar la ak téeméeri xar ak ñaar fukk teewul nag la daan dem njaareem nga xam ni foofu la ko Cheikh Ibra daan yóbbu muy ñaar fukki xar ak juróom-ñett loola dem na njaareem nee na addi ji muy joxe nag sëriñ am den ciy jiital yeesalaat ak njébbalam ak pas-pasam ak mboolem yoonu kër Cheikh Ibra Fall wépp di bëgg nag ci addi ji bokk nangulee muy ñaan suñu borom mu yàggal la fi te wéral la ba li nga yéene liggéeyal sa maam liggéeyal sa waajur bu baax wa liggéeyal ko lislaam Mbàkke nga def ko na nga ko bëggee te ànd koog nun murit yëpp waaye murit nag ñu ngi dellu di ñaan ci addi yi ji ñu fi indi kii ko fi indi muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend Fall sunu borom Mbàkke gën ko fa yàggal te wéral ko ba lim yéene ci liggéeyal la ko sunu borom defal ko ko cam ànd koog waa kër Cheikh Ibra Fall gépp ànd koog murit yëpp xolam daal sedd na bu baax Mbàkke ci liggéey bi nee na ñii nga ko booleel muy waa kër Cheikh Ibra Fall ñii muy rakki boppam yu tedd yi ak murit yi mu àndal yëpp mbooleem waa réew mi ñu nekk ak waa diaspora bi muy bitim réew liggéey bii mi ngi lay séeréel moom ñoom ñoo ko ànd ñëpp jàpp nañ ci nee ci seen ndimbal rek la ndimbalam sa ndimbal yow mii nee ci leen ko defee nag kon nag ñi nga sàkku nga dimbali nu ban gën a jekku ndigal yi te yàgg la koo defal bu baax a baax nag fas yéene nag la nga ñu digaloon noo nga ca de muy war may Tuubaa ji fas nañ yéene daal ni nga ko bëggee sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbene nee na dina ko ne defee nee kon nag mi ngi yëgal ñi nga xam ni ñoom la bokkal liggéey bi ca nekk ci Touba ba nekkuñu Touba itam ca seen yaakaar ne ci Serigne Touba ndigal lii ko sëriñam jox mu fas ko yéene ànd ak ñoom na nga nooyal xori murit yi Mbàkke nooyal xoli jullit yi ba li Serigne Touba bëgg ñu man ko te jëfe ko ndax loolu rek moo ne jëriñ fii moo ne jëriñ it fan jëm kon nag Mbàkke jërëjëfati Cheikh Falilou nee na mi ngi sant cay jéggulu ndax kàddu yi mu yëkkati kat day kàddu yu ndigal rek waaye du kàddu yu war de ndax ab taalibe bi moom bu nekkee fi kanam kilifaam moog ab néew ca loxoy way sang ya ñoo war a bokk ab àtte warta am fenn fu muy jëm baa fu muy bañ baa lu muy bëgg ñun day buñ la gisee suñ lépp àgg na ci yow kon noo ngi jéggalu kàddu yi bu baax a baax tey ñaanaat nag ca darajey sa maam ju baax ja ak taalibeem ba muy maam Cheikh Ibra Fall suñ borom daal Mbàkke yàlla la fi gën a yàggal yàlla na nga gën a wér ba noo ko bëggee nga defe ko ni sa dund gii yàlla nay muux ci saatu yoon wi na ko ñëpp yéem rek ak ci lépp ànd ko wér nag ànd ak jàmm nee jërëjëf Mbàkke
jërëjëf Mbacke kàddu yi Serigne Fallou yaa ngi noonu. loolu doon kàddu yi Serigne Fall Fall ci jotaay bu doon ko ba xalif général de Baye Fall doon jébbale xar yi tabaski yi xalif général de Mouride Serigne Mountakha Serigne Bassirou di fàttali ne limub xar ya toll na ci junni ak téeméer ak ñaar fukk Serigne Mountakha fesal ca loolu mbégteem waaye itam gën a soññewaat ci warmay dëkk bi. muy xamle sax ne la mu gis ne rek moom moo ca saafara dayoo ba Vatican am mu doon foofe ca Rome ci Italie nga xam ne kilifa diine ga fa ne daanaka réewum boppam la yor loolu itam Touba yayoo na ko te itam méngoo na ko ndax Serigne Touba la mu defal sunu borom yayoo na am lu ni mel. loolee Serigne Mountakha gën cee soññee ci wàllu warmay dëkk bi ñu gën ci sàmmonteeg lu ni mel kàddu yëkkati na ko ci xalif général des Mourides ñu teewlaat ko. mu ne kàddu yi doy na sëkk yóbbaale na lépp. mu ne kàddu yi li ci xelam ak li ci xolam lépp kàddu yóbbaale na ko. mu ne cant gi ak ngërëm li xajul ci làmmiñ bi. maa ngi gën a yeesal sama jaayante bu baax. mu ne mi ngi gën a yeesal jaayanteem bu baax. ci gàddu Serigne Fallou yi. ci gàddu Serigne Fallou Fall mii. di gën a feddali sama laxasaay di gën a feddali ay laxasaayam bu baax. ci fas yéene ko ànd ak yéen. mu ne fas yéene ko gën a ànd ak yéen. sax dàkk ci liggéey bi. mu ne sax dàkk ci liggéey bi. ñoo ngi sant bu baax a baax. mu ne ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. kàddu yóbbaale na lépp. mu ne kàddu yóbbaale na lépp. dégg nañ ko bu baax a baax. dégg nañ ko bu baax a baax. jërëjëf. mu ne jërëjëf Fall. jërëjëf jërëjëf Fall. jërëjëf Fall. kàddu yi ñu boole ci dëkk bi nag. mu ne kàddu yi nga boole ci dëkk bi nag. loolu moom itam toll nañ ci bu baax. mu ne loolu itam toll nañ ci bu baax a baax. lu dox ba agsi rek la. mu ne lu dox ba agsi rek la. loo xam ne ab tàmbali la. mu ne loo xam ne ab tàmbali la. tey day wéy di wéy. mu ne tey day wéy di wéy. loolu mooy sàmm xormay sëriñ bi. mu ne loolu mooy sàmm xormay sëriñ bi. sàmmal ko xormay dëkk bi. sàmmal ko xormay dëkk bi. loolu ab tàmbali boo xam ne. mu ne loolu doon ab tàmbali boo xam ne. fan ko séentu. mu ne fañ ko séentu. dëkk bi. ci dëkk bi. dëkk bi daa am warmay boppam. mu ne dëkk bi daa am warmay boppam. ndax kii ndax borom liggéey bu rëy bii fi nekk. ndax borom liggéey bu rëy bii fi nekk. kon sàmm warma ji. mu ne kon sàmm warma ji. sàmmal ko warmay dëkk bi. mooy sàmmal ko warmay dëkk bi. mooy gën a jóg nag. mooy gën a jóg nag. gën a jublu ci sàmmal ko lépp. mu ne gën a jublu ci sàmmal ko lépp. loolu. mu ne loolu. fañ ko séentu. fañ ko séentu. dëkk bi daa war a moom boppam. mu ne loolu fañ ko séentu dëkk bi daa war a moom boppam. foofu la jëm. mu ne foofu la jëm. lii loolu ab tàmbali rek. mu ne loolu ab tàmbali rek la. waaye mën naa doon tàmbali bu mat sëkk. mu ne waaye mën naa doon tàmbali bu mat sëkk. boo xam ne day wéy di wéy. mu ne tàmbali boo xam ne day wéy di wéy. ba mu àgg fa mu jëm. mu ne fa mu jëm nag. fii ci kaw suuf. mu ne fii ci kaw suuf. kenn amu fi. kenn amu fi. loo xam ne. la nga am. sëriñ bi moo la ci gën a yey. dafa am réew mu yor Italie. mu ne dafa am réew mu ñuy wax Italie. capital ba di Rome. capital ba di Rome. kilifa diine ga fa nekk. mu ne kilifa diine ga fa nekk. fa mu nekk. moom am na indépendance am total. mu ne foofu mu nekk am na indépendance am total. léppam moo ko mu ne léppam moo ko. état boppam la yor. la mu am. mu ne te kooku la mu am. gënu caa yey Serigne Touba. mu ne gënu caa yey Serigne Touba. Serigne Touba kenn gënu koo yey boppam. kenn gënu koo yey ci boromam. mu ne Serigne Touba kenn gënu koo yey ci boromam. kon nag alhamdulilah Serigne Fallou ginnaaw foofu la dëkk bi jëm. mu ne kon alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw Serigne Fallou foofu la dëkk bi jëm. ndigal laa ngoog. nañu ànd ak suñum xel. ànd ak suñu sago. sëñ Dame Soda mu ne Serigne Dame Soda mii waxoon na ko ko. ñi fi yàlla teg. mu ne ñi fi yàlla teg. ci saayir si. bu leen réeroo ak ñoom. mu ne ànd leen ko ak ñoom. mu ne borom liggéey bu rëy bii. mu ne liggéey na liggéey ba mu agsi fii. xat dammul. deret tuuruwul. kon nag. kon nag. li ñu bëgg. li ñu bëgg. rëy na lool. rëy na lool.
waaye yomb na suñu borom. waaye yomb na suñu borom. yombalal na ko it. yombalal na ko it. moom sëriñ bi. kon nag nanu jugaat bu baax. mu ne kon nañu jugaat bu baax. def suñu xel ci def suñu xel yëpp ci dëkk bi. mu ne def suñu xel yëpp ci dëkk bi. ndax borom dëkk bi. def ci suñu yitte jëpp. def ci suñu yitte jëpp. ndax mu gën a sàmm. ndax dëkk bi gën a sàmm. gën a set. gën a set. gën a leer. gën a leer. gën a sell. gën a sell. suñu yitte jëpp nañ ko ci. mu ne suñu yitte jëpp nañ ko def ci dëkk bi. lu jot rek am. mu ne ñu xam ne lu jot rek am. kon nag jublu dëkk bi rek. kon jublu dëkk bi rek. jubloo war ma dëkk bi. mooy jubloo war ma dëkk bi. dafa jot na. mu ne jot na. kon nag suñu xel ak suñu yitteeg suñu jubloo lépp. suñu xel ak suñu yitte ak suñu jublu lépp nay dëkk bi rek. mu ne loolu mooy saayir si. bokkut ak baatin bi. baatin bi moom. bu suñu xel demee ci maam Cheikh rek. mu ne bu suñu xel demee ci maam Cheikh Ibra rek. mu doy ñu soññ. mu ne mu doy ñu ak soññ. waaye saayir si nag. fokk ñu yëngatu. mu ne il faut que ñu yëngatu. mu ne kon noonu la demee. nañu gën a góorgóorlu lu baax. incha allah li ñu bëgg. bëgg ko ngir sëriñ bi. mu ne bëgg ko ngir sëriñ bi. bëgg ko ngir cëram bu rëy bii. mu ne bëgg ko ngir cëram bu rëy bii. cëram bu rëy bii nga xam ne fii ci àdduna la tàmbalee jëm ëllëg gënu jëm. mu ne cëram bu rëy bii nga xam ne fii ci àdduna la tàmbalee jëm ëllëg ga ñu jëm. mu ne nañ ci def suñu yitte. suñ kéem kàttan. dañu ko yóbbal fa ñu bëgg. kon alhamdulilahi rabbil alamin. mu ne kàddu sëriñ Fàllu yi. ni mu ko waxee woon rek. yóbbaale na lépp. mu ne loolu rek la ci dolli. mu ne ñoo ngi am mbégte mu rëy a rëy. mu ne ci seen teewaay bii. mu ne mu sori ci moom lool. mu ne seddu xolam guy. mu ne soññuñ ci lu ñuy jariñ. bégal ñu. mu ne loolu ñoo ngi la koy seeral bu baax. mu ne lekk ci xolam. mu ñu ko génne ci làmmiñam. waaye yàlla mi ko def ci moom. te defal leen ko. mu ne moom xam na ko. mu ne borom liggéey bi nga xam ne. mu ne lu nekk ci ñun moo tax mu def ko ci. mu ne borom liggéey bi xam na ko. kon nañu góorgóorlu baax. nañu góorgóorlu baax. te wéy rek. te wéy rek. bu ñu gis dara. lu dul jëmmam ju tedd ji. lu dul jëmmam ju tedd ji rek. nay suñu wommat. mu ne nay suñu wommat. di suñu soññ. di suñu soññ. loolu nay suñu jublu rek. mu ne nay suñu jublu rek. mu sax ca dàkk. mu ne ñu sax ca dàkk. xam ne moo yor wommat bi. mu ne ñu xam ne moo yor wommat gi. la ci am solo rek. la ci am solo rek. na loos bi yolom. na loos bi yolom. ban gën koo mën a topp. bañ gën koo mën a topp bu baax a baax. jërëjëf Fall ni mu ko waxee woon rek. mu ne li nekk ci xelam mu ne koo yëkkati ay kàddoom. jërëjëf Fall. xibaar yi fii si UCAB FM Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi ñu sant leen gërëm leen loole fi ruusoon ci ay xibaar ñi ngi jégalu ci Moustapha Ndiaye ak gan gi jàppandiwul tey kon ñu koy joxaat daje incha allah beneen talaata ci kàttanu borom bi ak ganam ñu fàttali leen li gënoon a fees laata ñuy tàggoo. Groupe de communication. Université Cheikh Ahmadou Bamba. léegi gënoon a fës ci xibaar yi bokkoon na ca rek wàccaayug tabaski gi tax Moustapha Ndiaye ma ngi woon ca njaareem xool soble seek pomme de terre bi fan lañ ca toll ci wàllu njënd ak njaay mi jot ngeen teew reportage bi defal nañu ko ca jàll na itam ca daral ga xool lu jëm ci wàllu xar mi jaaykatu xar ya lañ ca jot a fësal mu doon rek ngooñ meek xont bi nga xam ne kon nee nañu jot nañu mu am jeexital ci njëgu ko xar mi ñooñu di jaaykat yi lañ ca fësal jot ngeen koo teewlu moom itam ci biir jotaay xibaar yi wax nañu ba tey ci wàllu tailleur yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell
bi ne nag la ñuy liggéey bëgg nañ cee boole waale bàyyi xel wor may dëkk bu sell bi di Touba ci lañ leen di ñawlu lu jëm ci wàllu ko liggéey beeg naka la ñu ko tollalee jot ngeen teewlu la nga xam ne kon jot nañu ko ca fésal wax nañu ba tey ci lu soxal taxawaay Arafat bi nga xam ne Serigne Mbacké Abdourahmane jot nañoo leeral ci solo sa bés bi ak taxawaay beeg nan ca war a taxawee loolee jot ngeen teewlu tegtal yi nga xam ne kon dootu na ko amal ci biir jotaay ak xibaar yi sànq kon jeexale nañu kàddu yi nga xam ne kon xalifa général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou yëkkati na ko jëmee ko ci war may dëkk bi muy soññewaat ngir rek ñu gën caa taxawu doon li këmmal jotaay bi Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay bi machine bi Cheikh Bey yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméeri ñett yu tomb ak juróom ngeen ñu doon déglu ci bande FM bi internet bi ñetti www.sunfm.com YouTube UCAB TV live yeneen xibaar incha allah rabbi guddi lay doon 20h rédaction bi di leen ci joxaat daje ci kanam tuuti 14 wala bu 16h30 seen émission code de la route Serigne Fallou Pape Seck ngeen ci fas yéene àndal bu noppee abal toogu du Oustaz Ndongo Mbaye ak waa li ci kër gi di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na defal kenn daluk jàmm jërë ngeen jëfate mbokk yi programme yi di wéy rajo bi waxtaanu Serigne Samba yeneen ci ay programme ci télé bi jërë ngeen jëfate